la mu doon premier njëkke bi boo taawloo taaw bu jigéen moom nga koy tuddee muy doon bàjjanam doon ndeyam ci beneen côté nga jël cër bi séddewaat ko bés bu demee boo war a am borom kër bàjjanam boobu mooy ñëw taxaw mooy jënd yëpp mooy def nangam bu dee ci aada rek lañ ko delluwaat fii ci réew mi dafa am ay asila yoo xamante ne moom lañ ko daan sàmme mais dañu dem ba léegi nag daanaka yi fi doon loo xamante ne yéeme na mais ak biiru WhatsApp bi gëm naa ne dina yomb bokk ñu jokkaan bokk foofu. jërëjëf Soxna Diarra di sant bu baax suñu Omar ci fi mu daaneele ci suñu waxtaan muy ñetti ponk yi nga xam ne andi na ko ci ni nga xam ne noonu la ñu war a jokkoo ak bokk nag nekk loo xam ne lu am solo la ndax ñu jànge alxuraan sunu borom ku ne xam na ne wàcc na ay ayat yu bari yoo xam ne day wax ci ak bokk yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu borom dicté na ko mu wax ci ay hadis yu bari ci jokk ak mbokk kon bokk na ci li ëpp valeur ci nit ki mooy jokk ak bokkam te bañ koo dog ndax fa hasibtumaa in tawallaytumaa an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaa'ika allaziina la'anahumullaahu fa azzamuhum an absaarihim sunu boroom day wax ne am na ñoo xam ne ëllëg yawmal xiyaam dina tëxal seeni nopp waaye dinaa luwal seenu làmmiñ mu ne ko ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kaw suuf di yàq bokk gi di dagg bokk gi kon suñu borom dafa bëgg ko nit koo xam ne tout le temps yaa ngi jokk sa bokk wax ne wattaqullaaha llazii tasaa'aluuna bihi wal arham daal di xam ne na ngeen ragal yàlla te ngeen xam ne yàlla dana leen laaj ëllëg seenu bokk sourate Nisaa yi nga xam ne kon loolu manis na ko sax xutbaa sëy soxna Maam Jaara ndax day mel ni day wax ci ñaar mooy ki nga xam ne dafa sëy si ci kër gi ak boroom këram bi nga xam ne takk na ko léegi yàlla moom dina laaj sàmmante gi ñu sàmmante ñoom ñaar ndax soxna si dafa war a toppatoo mbokki boroom kër gi bàyyi leen xel boroom kër gi war a toppatoo mbokki soxna si léegi nag suñu boroom laaj leen loolu nag ba pare laaj leen nag ndaka ngeen sàmme woon mbokk gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis daane xaala sallallahu alayhi wa sallam laa yadxulul jannata xaati rahim képp ku ciy dokk ak bokk rek doo dugg àjjana kon jokk bokk dafa bokk ci jaamu yàlla dana matale man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fa yasir rahimahu ku gën yàlla gën bis pénc ba na nga jokk sa bokk kon suñu borom bëgg na waxtu nekk nit ki di jokk bokkam ndax ak bokk bi muy wàcc dafa sartante ak sunu borom ci ku ma jokk la waaye ku ma dog ma dog la sunu borom ne ko dinaa la wàcc waaye képp ku la jokk man yàlla dinaa ko jokk waaye képp ku la dog man dinaa ko dog ana rahmaan wa hiya rahimu fa man wasala képp ku jokk bokk wasaltoo ma jokk la waaye wa man xarata képp ku dog ak bokk ba tax taxoo ma dog la sunu borom ne ni képp ku jokk ak bokk rek man maa taxaw ngir jokk la waaye képp ku dagg ak bokk rek maa taxaw ngir dagg la kon bokk na ci qualité yi gën a am valeur mooy jokk sa bokk ak bokk nag li ko sëriñ bi leerale waxta si bi abdillahi jamii'an wala tafaraxu jullit yi takkoo ci buum ak yàlla gi mu delluwaat ci askan ki nga bokkal ndey ki nga bokkal baay waaye li ci jiitu te njëkk ci mooy sa diggante ak sa waajur foofu la jokk bokk njëkk a commencé Soxna Jaara nga xam ne kon da nga war a jokk sa waajur tàmbalee ci moom jóge ci moom doo dem ci keneen ndax xaala taala wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bisil qurbi wal yataame wal masaakiin doo dikk na ngeen jaamu yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara waaye na ngeen rafetal jëm ci seen ñaari waajur léegi kon sàmmante nag ñu rafetal jëm ci suñu ñaari waajur léegi bu ñu jógee ci suñu ñaari waajur fu ñu jëm jigéen ñaare yi léegi dimbale mooy ñi nga xam ne ñoo sës ñun kon bay boo ko def sama tànk lay commencé léegi da ngay dimbale da ngay tàmbali sa yaay dem ci ñi sës ci yow léegi da nga dem ci jigéen ñaale yi léegi dem ci miskin yi léegi ginnaaw bi nga defee léegi nag nga dem ci ñoom léegi suñu borom yonent bi wax ne képp koo xam ne maanaam dangaa jéggi dangaa yor sa alal ci misaal tey nga jéggi samay bokk tey dem ci soxna Maam Jaara xëy ne maanaam tey ji am na ko gën a jege ci moom te sama mbokk mii ma jege soxla na li ma yor nee na ma jéggi ko
dem joxe ko keneen léegi kooku di ko jëfandikoo ngir jariñoo ko léegi yàlla nee na sarax boobu du ma ko nangu te ëllëg yoomal xiyaam du ma la xool bëtu yërmande kon nañu def très attention ci ñuy dimbale te suñuy mbokk jigéen ñi gën koo yey gën koo soxla woon ndax néeg boo dugg rek am na ñoo xam ne ñaa nga fa sonn lool waaye am na ñu fa man lool waaye ñoo xam ne bu ñuy defal seeni mbokk dañ leen jéggi dem defali beneen mbokk léegi nag am na ñu nekk ci biir kër gi jagoo ko te ñañ koy defal nag xëy na nitu média la ñuy nekk xëy na ñu nekk nit ñoo xamante ne ji nitu public la ñu xam dëgg bu ñu demee ci télé bi rek ne diw leen may defal mais est-ce que jëf jooju xam nga ne yàlla pënd la koy def ndax jépp jëf ju ñëw ci sunu borom jépp jëf ju ñëw suñu Tuubaa wax na ko ci Masaarik jépp jëf joo xam ne nit ki andi na ko ci man suñu borom man dinaa ko xool ba xam jëf ji lan moo ci lalu ndax ngistal la ndax bëgg ñu tagg la wala ndax bëgg ñu ne da ngaa baax a tax ñu du loolu lépp damañ ko xoolee loolu lépp na ci mën nga caa bañ a am sax dara du may yàlla nga cee jëlee kon nañu fonkaat suñu bokk bu baax te fonk suñu deret léegi nag yàqu-yàqu toll na foo xamante ni ji tey soo amee rek tegalee say tànk bul jokk ci sa benn mbokk sa mbokk yëpp dana ñëw jokk si la loolu nag maanaam ñàkk gëm yàlla la waaye ki yor dara dangaa war a gëm ne la mu yor yàlla moo ko jox mais sa dignité sa valeur bi nekk ci yow alalu àdduna wóoru tax nga perte ko dem di topp ci ginnaaw nit mën na laa ëpp mën na laa ëpp askan nit mën na laa sutub garaat waaye nit mën laa gën a mbokk kon nañu bàyyi loolu xel bu baax a baax soxna Maam Jaara. jërëjëf sëñ Omar sëñ Sidi ci ni mu ñëwee ci ak mbokk sëñ Omar ndax nit ki faaw nga xam ñi nga bokkal ba noppi wax na ko léegi njëkk ko ci say waajur ndax nag waajur yooyu moom ñooy mbokk yi njëkk moo tax wolof di wax sax ne buñ ñuy lim xeet duñ ci boole ndey ak baay xamante ne ndey ak baay moom ñoom ñoo njëkk ci askan woowu lu jël teg ne taxawaay bi nga war a njëkk am sa diggante ak ñoom muy li ko alxuraan waxee rek di leen toppatoo bu leen merloo bu leen ne sax baatu boobu sax waaye taxul wu maa uffin wala taxul alxuraan waxul la maa xaw leen kariman di leen wax ak ñoom wax yu nooy wax ju yiw wax ju set ko defee nag nga di leen toppatoo di leen bàyyi xel di bëgg leen ba pare respecté leen jox leen cër ndax léegi leen gis mais bu njëkk ba am na ñoo xamante ne saa bu ñu amaan tudd seen bàyyi moo daan joxe seen turu doom bu ñu am sax audience bu wax ne kii laa bëgg a tuddee sama doom lépp ngir cër ak ñeme gu ñeme woon kilifteef ci seen i waajur ci seen alalit kazalika seen yaay wala seen mag ju jigéen niñ ci daan taxawoo comme ni ko sëñ Omar sëñ Sidi waxee léegi ci ne boo jokk da ngay njëkkee ci say waajur mais teg ci ñi la gën a jege bu dee góor weesul say jigéen ndax bu fekkee ne am nañ borom kër ba sëy yi war nañu yittewoo ay yëf yoo xamante ne jënduñu jaayuñu liggéeyuñu ki leen war a taxaw mooy seen càmmiñ bu fekkee ay jigéen la ñu nekk ci biir kër gi wala say rakk yu góor toll ci jàng nga di leen toppatoo di jënd fourniture di leen toppatoo di leen fayal fi ñuy jàngee di leen toppatoo di leen jëndal yëre yi ñuy sol li leen nga yëkkati dara may leen di leen xelal ñooñu yaa ngi jokk mbokk sa diggante ak ñoom bu jàllee nag nga soog a génn nag ci mbokk yi nga xamante ne ñu xaw a sori ñu say maam ak say doomi maam ak ñu mel noonu bu jàllee nag nga soog a génn léegi bu fekkoon dañu respecté woon procédure boobu yaakaar naa ne kon kenn du ne sama mbokk faalewu mais ni nga ko waxee léegi ñun dañuy dem ba créé waat gi dañuy mbokk jël sa siise gi nga xamante ne yaa ngi bokk ci siise jaamal nga dem yóbbuwaat ko feneen ni man fee laa bokk léeg-léeg nga dégg ku la ne jaax siise maa demee alors que yow doo jaax siise yow xam nga fi nga bokk loolu nag xam sa bopp nag mooy tax nga mën a xam nga fonk say bokk ndax da ngay xam ne tey jóob bari na waaye buñ ne la jóobu fan la nga ne jóobu kajoor wala jóobu nàngam ci ngay xam ne ci diw ak diw ndekete nii la ñu bokkee man ñi ci noonu lañ daan xamee da lu jël exemple sama sëriñ Sëñ Abdou Hakim boo ko luy woon bu la laajee noo sant nga wax ko daan la xanaa diw sa mbokk la te diw moom mu lay wax